mbokk internet yi safoo di suivre les talibé Sonko TV ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di toppal ay xabaar comme ni ngeen ko gisee moom njiital réew mi ni ki démb nag bi nga xam ne daal na siyaare Cheikh Mountakha ak Baye Fall yi yemu ca nag dafa daal di jàll ca diwaanu Daarul Moxti ci ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang yàlla na ko borom bi dolli ay leer moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofee la daal di jawali ànd ak ki nga xam ne moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké Pastef Touba moo ko accompagné mu dem ci kër kilifay diine yi waaye itam jàll ca diwaanu Daarul Moxti daal di siyaara ki nga xam ne moo di Serigne demoon rek ca diwaanu Daarul Moxti siyaare ki nga xam ne moo di Serigne Xaali Mbacké ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu nekk nag geste bu rafet boo xam ne daal jamono ji ñoom ñaar daal nañ koy amal ca diwaanu Daarul Moxti ginnaaw nag bi nga xamee ne daal nañuy ziara Serigne Mountakha Mbacké moom mii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki noonee la daal di ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké waaye itam ñu ziara rek Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne jamono ji moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall remplacé rek Serigne Amdi Modou Mbenda Fall moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay joxeem njaalam foofee ca diwaanu Daarul Moxti waaye itam feddali bu baax a baax kóllëreem digganteem ak Baye Fall yi waaye itam gis seen taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ñoom Baye Fall yi ci ndogal yi nga xam ne ñu ngi koy yóbbu ca jumaay Touba saa bu nekk waaye itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne maa ngi gis bu baax a baax seenu liggéey ñoom ñi moom nag kon ni ki démb daal ki nga xam ne rek moo di Serigne Cheikh Thioro moo ko daal di gunge woon ca diwaanu Touba waaye itam ak ñenn ci ministre yi ku ci mel ni Jean-Baptiste Tine ñoom ñëpp rek toppal nañ ci ginnaaw accompagné ko moom njiital réew mi mu demoon ca diwaanu Touba feddali ak li nga xam ne rek moo dim njaalam ci kilifa yi fi jóge waaye itam rek dem ca Baye Fall ya daal di feddali njaalam ci xalifa Baye Fall yi waaye itam moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne rek xat-xati jamono képp raal ak liggéey bi nga xam ne jamono ji su mën a ko moom Ousmane Sonko waaye itam wax Cheikh Mountakha mu yokk leen ay ñaan bu baax a baax rek ci projet vision 2050 bi nga xam ne jamono ji daal nay door moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii ak leneen taxoon na ko dem ca diwaanu Touba Mbacké ni ki démb daal Cheikh Mountakha sant na ko gërëm na ko moom njiital réew mi wax ci keneen mu di Moustapha Diop maire bu Louga moom nag ku nekk xam na ne ci fan yi nu génn lañ daal di dindi mbalaanu kiirlaayam ca assemblée nationale la ko waral du leen lu dul nag ñii di waa pôle judiciaire financier nag ñoom ñi nga xam ne jamono ji ñoo fi nekk di càmbar ñi fi nekkoon tëddoon rek ci alalu réew mi maanaam di ko saax-saaxee moom mel ni bokk na ci ñi nga xam ne ñii di waa pôle judiciaire financier daal nañ koy visé bu baax a baax waaye itam joxe ordre rek ci ñu teggi mbalaanu kiir laayam ngir rek mu mën a jàkkaarloog yoon ndax jàpp na ne daal moom daal jamono ji ku luubal la jamono ji mu nekk lu doy waar ginnaaw bi nu dindee naataangoom Farba Ngom waaye itam jàpp itam homme d'affaires bii di Tahirou Sarr jamono ji ñoom tamit ñu umee ca kaso ba waaye itam boo moytuwulee des nañ waree ca kaso ba ñoom ñii jamono ji moom Moustapha Diop nag nit ki démb lañ dindi mbalaanu kiir laayam ca assemblée nationale loolee nag nekk lu xam ne jamono ji lu doy waar la jëm rek ci réew mi di Sénégal moom Moustapha Diop nag mi nga xam ne jamono ji moo fi nekkoon maire bu Louga ci jamono yi Macky Sall ñoom ñi nga xam ne daal jamono ji ci ginnaaw Macky Sall képp lan toppaan daan def li nga xam ne rek moo di lu leen neex ci alalu askan bi des na ko rëccu keneen koo xam ne Sénégal yi ñu ngi koy teg gët mu di Mame Mbaye Niang borom Prodac Mame Mbaye Niang mi nga xam ne jamono ji ñëpp ràññee nañ ko lool moom Mame Mbaye Niang nag jamono ji Sénégal yi di laaj fan la daal di nekk jamono ji fan la réer état bi mër jamono ji ba nga xam ne kenn teg ko bët moom Mame Mbaye Niang mi nga xam ne jamono ji nag moom digganteem ak Ousmane Sonko ñëpp ràññewoon nañ ko lool moom tamit mu nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum tourisme ci diwaanu Sénégal moom nag mu mel ni ba mu génnee réew mi yàgg na lool jamono ji kenn gisu ko kenn dégg ko tax Sénégal yëpp àndandoo di ko laajte di wax ne moom daal fan la nekk jamono ji na ñëw ci diwaanu Sénégal waaye mel ni rek moom boo moytuwulee dana rëcc ki nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu wax ci keneen mu di Mansour Faye moom nag bii mooy deuxième fois mu bëggoon a génn réewum Sénégal ñu aaye ko bii nag ca Abidjan la bëggoon a dem waaye ba mu demee ci aéroport dañ koo xamal ne ko rek réewum Sénégal moom mënoo koo génn benn yoon tax rek mu jàpp ne daal moom doole képp lañ koy jaay waaye itam di ko jaay li nga xam ne rek moo di nooteel dëgg ba tax mu yëkkati kàddu moom ba mu njëkkee dem di wax ne dafay umra ji nag lañ koo dëpp mu doon delluwaat ca diwaanu Abidjan ñu dëpp ko moom mi nga xam ne moo di Amadou Mansour Faye loolee nag mu jàpp ne daal nooteel dëgg la ko état bii di jaay ginnaaw nag bi nu jàppee ne moom loxoom lu bari bari daal na cay laale ndax Ousmane Sonko yëkkati woon ay kàddu jëm ca moom di wax ne moom jamono ji nag bari na loo xam ne ñi ngi ciy tudd ñenn te kenn warula kudul moom benn ci moom ndox mi waaye itam wàllum Covid 19 bi yëpp mu mel ni rek daal na cay laale jamono ji tax nag boo muy tuulee daal des na ko wóoru def ko ni ñuy def ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñu àndandoo nag xaarandi rek ñi nga xam ne ñoo di yoon maanaam daal justice ba xam rek moom lan lay dogal ci mbirum ki nga xam ne moo di Amadou Mansour Faye jaa ngeen jëf.